turu président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye noo ngi ñëw tey ji ànd ak délégation bii ma àndal te ma mën cee lim Moussa Balla Fofana mi nga xam ne ci sa njaboot la bokk ci kër gi di taalibe di yaakaar di koo xam ne dafay yaakaar kër gi tey ak ëllëg àndi ceeg sëñ Alioune Jonn mi yore microfinance àndi ceeg ki nga xam ni moom mooy Cheikh Thioro honorable député waaye ànd ci ak ki nga xam ni mooy sëñ Cheikh Thiam bokk ci kër gi moom it di taalibe ci kër gi président de la république nag moo nu wax ne nun ñëpp nañu ànd ñëw fekkee ci bis bii nga xam ne bisam la bis la bu mu fonk la bëggoon na sax gouvernement bi yëpp ànd ñëw seet si la ziyaar la tatagal la waaye bisub tey bii di dimanche dafa am ay événement yoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañ caa dem moo tax délégation bi mënut woon a ëpp lii nga xam ne moom la ñu àndal président nee na bu nu ñëwee nanu la wax ne ñoo ngi lay tàllal loxo nga ñaanal ko ñaanal réewum Sénégal ndax gëm nañu ne réew mi kat soxla nañu sa ñaan soxla nañu sa ñaan ngir jàmm law ci réew mi waaye soxla nañu sa ñaan ngir naataange law ci réew mi sunu gisee taxawaay bi nga xam ne moom la sa wayjur wu baax wi taxawoon fii ci réew mi ndaxte diir bi muy nekk xalif général 1968 ba bi mu fiy jógee Sénégal yëpp ràññee nañu taxawaayam gis nañu liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba di liggéey boo xam ne gëm nañu ne bokk na ci li indi yoonu Serigne bi fii mu toll nii ndax Serigne Abdoul Ahad kat ba muy nekk xalif booba remplacé ki fi nekkoon jafe na Serigne Fallou mi nga xam ne moo yeggale jumaa ji taxawaay bu rafet ci réew mi remplacé ko du woon lu yomb waaye sa wayjur wu baax wa def li mu def liggéey bu mag bii mu liggéey ñaax sénégalais yépp ci liggéey nekk royukaay nee na kooku dey naw na ko naw goo xam ni bësam la moom président de la république moo tax mi ngi lay ñaanal yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot gi yàlla may la wér ba lii nga xam ne moom nga naalal ko sa wayjur wu baax wa yàlla na nga ko yeggale jàmm nga yeggale ko ci sa teewaayu bakkan ànd ak njaboot gépp te gëm nañu ne incha allah fa sa wayjur wu baax wa tegoon tànkam rek fa nga teg sa tànk kon boog sëriñ bi noo ngi lay gërëm di la sant di la wax ne président de la république nee na gouvernement bépp takku nañu taxaw sa wet te moom it bu sañoon day bis bii dina ko fekkee waaye incha allah balaa yàgg dina fexe nu ngeen dajee yéen ñaar ndax bëgg naa waxtaan ak yow diisoog yow ci problème mu réew mi ndaxte sa xel ak sa xalaat doy nañ ko ñoo ngi lay gërëm di la sant bu baax di gërëm njaboot gi di ñaan yàlla def fi jàmm def ko fii ci kër gi def ko ci Touba def ko ci réewum Sénégal asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moom Cheikh Abdoul Khadir moom la jox kaddu gi mu war leen a tontu léegi bi ñu sëlmal ci timis ji laa ni tey jii day Cheikh Abdoulaat ak sëñ Abdou Khadir bég nañu ndax rakkam yu tedd yi day ni ñu ñëwee ci kanamam soxna maam xarit mi teeru leen ak soxna Moominatu Kebe ak njaboot gi fi nekk yëpp ak ñaari doomam yii Cheikh Abdoulaat Gaynde Fatma ak Cheikh Abdoulaat sëñ Mbàkke Madina ñii mu am tey timis bi mu jotee sëñ Cheikh doxal mu ànd ak rakkam yëpp julli tey day Mbàkke sëñ Bamba sa maam ju baax ji bég na yal na nga am ngërëmal sëñ Tuubaa te nu fekkee ko te ànd koog yow defoo lenn loo àndut ak say bokk lépp loo yëkkati baa nga def ko it jiital nga sëñ Muntaxa fab nga ko teg ko ca kaw ndax amul lu muy sëñ Muntaxa Cheikh Mouhamadoul Muntaxa amul lu muy yow nun ñëpp ñu ànd déglu sëñ Moustapha. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. délégation bu gouvernement bi ci njiitul Moustapha Sarré
ak ñi mu àndal ñëpp tàmbalee ci gouverneur ak ñi ci suuf ak ministère yi mu àndal yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ bi di leen sant cant gu rafet di leen nuyoo leeg bokkam yi fi teew jiital ci sëñ Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke mii nga xam ne waxtu wu ne ñooy bokk yendoog moom fii ci bis bi ak du yeneen doomam yi fi ne ak i taalibeem mi ngi leen di nuyoo leeg ñoom di leen nuyoo leeg moom ci bokkam yëpp ndax fan yëpp bokk yi fi ne ñuy yendu mi ngi leen di nuyu te di leen sant di leen ngeen jottalil ko nuyoo Moustapha ngeen jottalil ko nuyoo bi ci ñi leen yónni tàmbalee ci premier ministre ak président bi nga xam ne moo leen yebal ngeen jëmmal ko fii ci jataay bi dégg na kàddu yu rafet yi nga xam ne moom nga fi wax kàddu yi matale na jot li nga cant wax nga it bis bi itteel gum leen itteel ak ñor gum leen ñor ak yéene juñ ci am loolu nag ni ngeen ko waxee rek mag bu amee bis loo ca dox ci yëg rek yëg na ko te li ngeen wax ju rafet la yoo xam ne li alxuraan di wax rek lañ leen di wax wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyuu bi ahsana minha aw rudduha buñ la nuyoo bu rafet na nga delloo nuyoo booba wala nga delloo nuyoo bu ko gën a rafet wala nga delloo nuyoo ba bokk bu ni toll kon li ngeen wax ci kàddu yi rafet na mi ngi leen di nuyu ci turu sëñ bi di leen sant di sàkku ngeen jottalil ko cant gi ci seen kilifa yi leen yebal di leen xamal ne xolam sedd na ci jéego yi ngeen jéego ñëw ci bis bii nga xam ne dafa amut ku dul sëñ Touba te kii di ñuy màggalal mooy buntam ci sëñ Touba kon yëg gu ci waay am ak jéego bu ci am waay am ak fonkeel gu ci waay am rek yëg na ko mi ngi ñaan ci daraja sëriñ Touba rek yàlla dëggal yaakaar yi di leen xamal ne it ne li ngeen di ñaanlu waxtu wu ne mi ngi koy ñaan mi ngi ñaan xéewal ci réew mi mi ngi ñaan ak mucc am ci réew mi ndax xam na ne mag ñi fàggu nañ ko fi sëriñ bi ñaan na ko fi te lim ñaan faw yàlla wan ñu ko kon nag yàlla na yàlla defal xéewal gi ngeen di ñaanlu ak mucc réew mi mucc bu xéewal amee mucc am rek lépp luñ soxla dañ ko am kon yàlla na mi ngi ñaan waxtu wu ne loolu di leen xamal ne nag jafe-jafe moom li ci alxuraan wax yàlla dane fa inna mahal xusri yusra inna mahal xusri yusra loolu bi laay ji wàccee yonent bi dane ni ngeen bég ndax yàlla li mu wax ci laay ji mooy benn jafe-jafe bu ñëw ñaari yomb moo ca nar a topp loolu laay yu firi waaw moo tax mu ne alxusru wax yusru mu bañ ko taara ñàkk a taara goog loolu lay tekki yusru jafe-jafe boo gis rek ay xéewal ci nar a topp loolu la alxuraan wax kon ñi ngi yaakaar ne ay xéewal mooy bëgg a ñëw rek yàlla na ko yàlla def ci barkeb Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi leen di sant bu baax di soññi ñi mu war a soññ nag mi ngi leen di soññi ci li nga xam ne boroom kër gi ci la ko nekk loo woon rek mooy nangoo liggéey moom ci la ne nangoo jaamu yàlla gëm yàlla it bu wér doyloo Sëñ Tuubaa te bañ ko booleeg dara te nangoo liggéey te lu sa yoon nekkul nga bañ caa dugg te ni ko Sëñ Abdou Lahad daa waxee mu waxaat leen ko mooy kenn bañ a génn sa diggu tool Sëñ Abdou Lahad daa wax ne ku bëgg a mucc ci adduna rek feexal ba lu coow yi bari nga bañ a génn sa diggu tool waxi wolof la ku ne xam nga ne fii mooy sama diggu tool ci sa mbir sa diggu tool yi boo ko jéggiwut dem ci tool bu jàmbur rek jàmm da ngay xew yàlla na ko yàlla defal kon nee na mi ngi leen di sant di soññ ñi mu ko war a soññ ñëpp te ñu déglu ndigalam ñu nekk ci lii buñ ci nekkee rek jàmm mooy am ci réew mi te li ñu Sëñ Tuubaa fàggul te bëggal ñu ko lépp danañ ci mën a jot te lu mu mën a doon it nañ fonk taalibi gi te xam ne liñ bëgg ci Sëñ Tuubaa nag taalibi gi moo ñu koy may kon mi ngi ciy soññ ñëpp di leen ñaanal li ngeen ñaanlu lépp rek ci ay xéewal yàlla defal na ko te kàddu yu rafet yi nga wax ci mu jóge ci président jëm ci moom yëg na ko ak yëg la gu rëy ci moom Balla Moussa yow it sëñ bi nee na sa ndaw agsi na ci moom nee na li nga yónnee woon xolam sedd na ci xam nga li nga doon ci kër gi te jàpp nga ko bu baax a baax
mu ngi leen di gërëm yéen ñëpp nag ak délégation bi ñi ci ànd ñëpp tàmbalee ci ba ñuy waaj màggal gi la ci góornóor ñoom doon def loolu lépp yëg na ko lu ci waaye yëngu rek ci bis bi dara du ci kumpaam waaye yàlla mi am ak fay rek yàlla na leen fay yéen ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala na ñëpp tàllal Cheikh Thioro waaw góor nii nga doxale rek ndoom ak tànk fekk na nga ànd ak sëñ Touba waaye bi mu ñëwee ci yow nag jël lépp